waaw ñu ñëw suñu première leçon ci français bi waaw comme ni ñu ko defee ci arabe bi noonu ñu ko defee ci français bi ñi nga xam bëgg ngeen mën a lire français kon topp leen ñu li mooy suñu première dars suñu première leçon aja kon français moom koy ku lire ñuy commencé càmmoñ jëm ndijoor lii mooy a la ko français wax a nga xam ne bu baax a b c d e f g a b c d e f a b c d f waxal ma dégg aja jàpp bu baax nag des na lii mooy araf français yi 28 la kon lii mooy première leçon waaye araf yi des na nga koy jàng ba mu jeex ak nag lañ koy liiree benn mën nga ko lire waaye faaw jàng araf yi français seen lettres yi ba mu jeex kon lii mooy première leçon bi dinañ jox di seen deuxième leçon kon fexe jàpp lii balaa ñuy ñëwaat suñu deuxième leçon fekk nga man lii nii jàppal ma ko bu baax jaa ngeen jëf